bismillah alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa wa radiyallahu an cheikh alxadimi qaadallahu maxtaara lahu. kon mbokk yi seen yóbbalu koor biñ leen tàmbali la woon ba tey ñu nekk ci ñetteelu tomb bi ñetteelu bind bi ñu fas yéene ko àggale insha allahu ci kartanul yàlla ak ndimbalam. démb ñu ngi nekkoon ci doon lim sarti koor, limoon nanu sart yi nga xam ne mooy tax mu war la, waxoon nanu ñaar la te moo di nekk mukallaf ak mën a woor. sart bi ci tegu nag nga xam ne mooy surootu sixa, sart yi nga xam ne mooy tax koor gi wér, waxoon nañ leen ni leen ñeent la. jotoon nañ cee lim nekk ab jullit, jotoon nañ cee lim ak fegu ci lépp luy dog koor, tolloon ci yéene. ñu leen doon leeral nag yéene dees koy fanaanoo boo négee ba xëdd paase ci misaal nga doo ko yéene ja du baax. te bu dee weeru koor la da nga continuer woor ko ndax sañoo xët woor may weeru koor. su ko defee nag yéene jooju waxoon nañ ne bu fekkee ne koor guy tegaloo la, lu mel ne weeru koor nga xam ne dafa tegaloo, wala gépp koor goo xam ne dafa tegaloo, moo xam guñ lay fayloo wala goo xam ne daa amoon loo def ñu àllamaan la nga di ko fay, waxala kulli xaalin koor gu tegaloo la nga xam ne ngay woor ay bis yu tegaloo. waxoon nañ ne koor googu moom benn yéene rek doy na ci. li Muxtasarul Xalil wax, wa kafat niyatun lima yajibu tatabuuhu, wa kafat doy na niyatun jenn yéene rek lima ci gépp koor goo xam ne yajibu dafa war tatabuuhu ñu tegale ko. xam nga weeru koor sañoo woor tey suba nga dog ëllëg nga wooraat, dafa far force nga ko war a tegale. moo tax buñ séentoo weer bi rek nga ne woor naa, fas yéene naa woor weeru koor yépp dana doy. bu fekkee da ngaa dem ba ci biir nga amaan ngànt, kon fokk nga beesal yéene ji, maanaam da ngaa dem ba ci biir nga feebar dagg koor ga, wala da ngaa dem ba ci biir nga doon tukki wóoroo ndax maye nañ ko, wala jigéen ji dëgg régalam dafa gis régalam, wala dafa am doom mu gisoon dereti meret ak yu nuroog yooyu, wala xale bi nga xam ne dafa màgg ci digg koor nga xam ne léegi koor da koy war, ak yéefar bi nga xam ne dafa tuub nga xam ne moom it li des ci koor gi da koy war. ñoo ñëpp fokk dañuy defaat yéene ju njëkk ja. ñoom sax moom jotuñoo dugg ci koor gi, waaye ñu njëkk ña laay wax, yéene ju njëkk ja du leen doy. bu fekkee ki nga xam ne nag dafa feebar ak day tukki, kooko koor ñoom koor waru leen woon, maanaam amoon nañ ngànt. waaye bu fekkee ñoom ñaar nag dañ ne nun kat dañuy woor, kon jour yi ñuy woor yépp diirub muy nekk ci tukki ba wala diirub muy nekk ci feebar bi, guddi gu nekk day yéene. loolu lu mat a bàyyi xel la. ku mel ne limaamu Shafii ak imaamu Abi Xanifata ñoom dañoo wax sax ne déedéet, koor sax dee su ko mën a yéene noonu, fokk rek guddi gu nekk da nga koy yéene. ñoom noonu lañ ko jàppee. bu dee masabu Malik nag dañoo jàppee koor rek comme julli. xam nga julli booy doo ko tàmbali rek da nga yéene jooxe rek mu jeex, doo nekk rakk bu nekk nga di ko yéeneel. ñee nag moom dañoo jàpp ne dafa xàjjaloo, bis bu nekk da nga ko war a yéeneel. waaye mën ngaa jàpp daal ne benn yéene rek doy na ci gépp koor goo xam ne dafa war ñu tegale ko. foofu lañ tolloon démb. kon mu des benn, limoon nañ ci ñett yii tax koor wér, muy nekk ab jullit, fegu ci lépp luy dog koor, ak yéene joo xam ne danga koy fanaanoo. ba ca des nag mooy nga defe ko ci jamono joo xam ne manees na koo woor. lii tax a koor wér mooy jamono ji nga xam ne maye nañ ku ca woor, moo xam koorug naafila la moo xam lu mën a doon, jamono joojee nga ko mën a def. waaye boo ko defoon ci jamono joo xam ne dañuy tere ku ko woor, lu mel ne bisu iid yi ak yooyu, su boobaa koor ga du wér. kon loolu mooy ñeent yi. mu des nag sart yi nga xam ne dafa boole wujjub ak sixa, maanaam day tax koor gi war la ba noppi boo ko defee koor gi wér. yooyu nag mën nga cee jàpp ne ñett la. bu njëkk ba mooy xel. nit ki bu amee xel koor war na ko, waaye bu amee xel woorit koor ga dana wér. kon ab dof bu wooroon koor ga wérut
waru ko te bu ko defee du wér. naka noonu mooy set ci gàllankoori koor yi lu mel ne jigéen ju gis deret moo xam deret ci dereti wasin la moo xam deret ci dereti baax la jigéen jooju koor waru ko te bu wooree du wér. moo tax bu ci setee nag koor war na ko te bu wooree dana wér. foofa nag jigéen ñi bàyyi xel ne dereti régal rek lañ wax ak dereti wasin jeneen deret joo gis kooku du la tee woor wala ay xeeti ndox yuy génn wala yooyu di génn seen kanam yi yu mën a doon te bokkut ak deret loola dangaa war a woor loola du la tee woor. mu des benn mooy waxtu koor tàbbisi xam nga bee moom damaa waxoon rek waxtu woo xam ne may nañ ko fa woor mën naa nekk koorug naafila bii nag mu nekk waxtu woo xam ne waxtu koor la nga xam ne bokkut ak koorug naafila ak yooyu muy waxtu koor maanaam fi mu toll nii nga xam ne ñi ngi nekk ci weeru Sha'ban ñu di ko wax baraxlu ku jekkoon-jekk rek ne damay woor weeru koor du wér. kon fokk tayit weeru koor warut kenn fi mu toll nii warut kenn te ku ko defit du wér. kon bala laa koor gee war fokk dañ ñëw séentu weer bi ne gis nan ko wala ñu ne Sha'ban mat na ñu war a woor su boobaa koor war na la te boo ko defee mu wér. kon yooyu mooy sart yi. weeru koor kañ lay tàbbi kañ lañ naan fi mu toll nii kat dugg nañu weeru koor. yooya te mu bari coow lool xam naa dinañ ci indi beneen vocal bu gën a yaatu sax indi ci gis-gisi woroom xam-xam yi waaye ci tënk rek ngir bañ laa jaxase jàppal ne weeru koor mi ngi amee ci benn ci yi may waaji lim. bu njëkk bi mooy weeru Saabaan jeex dañoo dugg weeru baraxlu ñi di ko wàññi ba mu mat fanweer sëkk kooku mu amul werante bis ba ca topp rek koor lay doon muy benn. ñaareel ba wala boog weeru Saabaan matul fanweer ñaar fukk ak juróom ñeent la am waaye daa am ñaar ñu maandu ñu ko gis ñu gis weer wi ñaar ñu maandu gi nag mat naa bàyyi xel daa mel ne bokk na ci leen di coow li ci Sénégal rek mooy ñi nga xam ne dañ koy gis te xamee su leen nga ne xamuñ ñooy ñan dañuy tëb rek dégg diw nangam est-ce que ñooñu ka leen ni doyloo bay woor ci seenu koor est-ce que doyloo na leen ba man leen a dénk xaalisam ndax bu yoroon million am wala njabootam kooko doyloo na leen ci da nga gis benn waaye rek mu ne gis naa weer wi nga ne doyloo naa ko ndax doyloo ko ci sa alal loolu mat naa sàmm. ñaareel bi mooy loolu mooy ñaar ñu maandu gis ko bu dee ci masabu Malik wala boog bi jamaa mustafida wala mu nekk mbooloo moo xam ne dañoo bari mbooloo mu bari ñu jaxasoo ñoo xam ne nee nañu nun de gis nañ weer wi ñoom ñëpp mbooloo moo xam ne ku ne xam ne mënuñoo kompaloo ñoom ñëpp naan gis nañ weer wi te gisuñu ko loolu lépp bu amee weeru koor war na jullit ñi war na ña nga xam ne ñoom seen kaa lii am na fa mooy Sha'ban jeex na wala jeexut waaye am na ñaar ñu maanu ñu ko gis wala boog sax mbooloo ñoo ko gis wala boog mbooloo ma ko gis wala ñaar ñu maanu ñu ko gis day ñoom xamuñu leen gisuñu leen waaye dañoo jële ci ñeneen ñaar ñu maandu maanaam ñaar ñu maandu ñoo dem gis ñeneen ñaar ñu maandu ñoo xam ne gis nañ weer wi ñoom ñu ñëw nettali ko wala mbooloo ñoo gis weer wi meneen mbooloo ñëw nettali ko nga xam ne kon mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw ci dëkk bi ne leen weer wi kat feeñ na ñoom gisuñu ko sax mën naa am waaye nag dañoo gis mbooloo mu bari mu ko gis dëkk bee ñu jóge kat nga xam ne fii ci ginnaaw dëkk bi rek la waa dëkk bépp gis nañu weer wi kon su boobaa dëkk booba dañuy woor wala boog ñaar ñu maandu ñoo xam ne jëlee nañ ci ñaar ñu maandu ne leen weer wi kat dëkk bee ñu jóge feeñ na fa kon dañuy woor bu fekkee nag kenn rek moo gis weer wi nag kon su boobaa kooku du doy ci ngirum Malik bu dee ngirum Shafi'i moom ñoom doyloo nan ko ndax xaddis ba xam naa loolu danañ ci ñëw insha allahu kon noonu la demee weeru koor daal yii bu amee rek nañu wóor na rek léegi koor gi dugg si na mënees naa tàmbalee woor kon xam naa des na ci ñëw ci yaatal gu gën a yaatu ci bind bi di ñëw bu soobee yàlla danoo bëgg di gàttal vocal yi ndax mu gën a neex a déglu in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu